Sonko moom li ñuy xaar leeral na Sonko moo ñëw même bu ñëwee sax taxaw ci kaw podium bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah nuyu naa leen sant naa leen gërëm naa leen wàcc bi rek ñu ànd nañ Sonko moom lu mu wax rek ñun ànd nañ bu ne ñuul na ñu ne bu ne weex na ñu ne tànk waaw man loolu digal Sénégal waaw man li may digal Sénégalais mooy nañ maa ko bokk ñu doon benn xàccandoo dóorandoo ñu jàppale suñu liggéey Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko nekk na nit boo xamante ni Sénégal rek moo ko ñor Ousmane Sonko bëgg na intérêt personnel bu fekkee ne bëgg na intérêt personnel kese kon nekk na nit ñi yaatu Sénégal ndax fu ñu ko liggéey mais Ousmane Sonko dafa nekk nit boo xam allo macha allah macha allah Ousmane Sonko li muy dox moom rek moo waxal li te dëgg nag moo waxal li ndax ne yàlla dëgg la du moom du jëmmam ji de waaye yàlla la ndax mbooloo bu toll nii nit woote ko ci benn kàddu lépp ñu si ko loolu yàlla la dëgg la lu lay jox exactement lu lay jox ñun histoire la lii taarix ndaxte fekkee nañu jamono fekkee nañu Abdoulaye Wade fekkee nañu Macky Sall fekkee nañu tey Diomaye est-ce que li mës na am ci gouvernement yooyu jàll ko mosu fee am ndax politique ni mu daan demee ñëpp xam nañ ko dañ daan jox nit ñi xaalis jox leen ay ticket nit ñi dem wuyu ji waaye tey nu mu demee kenn ku ci nekk man maa ci bopp ko ma ñaan la yàlla seede ma loolu mën na la woon exactement parce que yoon la wala am ngëm-ngëm bëgg sama réew li tax ma bëgg sama réew ñoom balaa ñuy jot ci réew mi dafa amoon xewoon na fi ci ay jamono à 59 sax xewoon na fi 58 xewoon na fi mu doon ay manifestation yoo xamante ne fekkee wuñ ko suñu mag ñi fekkal nañu ko ñu fi jot a fekkee ci jamono yi Abdou Diouf Abdoulaye Wade xëccoo am fekk na tey li may xaar si nguur gi tey moo nekk justice ndaxte kenn nettali wuñu koo fekkee man wax naa ko fépp ndaxte loo xamante ne lu ma dund la fii la ma fekk di néew yi di wàcc fii ak seen kat di dóor si kaw booy yi fii la ma fekk mu ne la ne tey boo booy ñu manifesté ndax jot métti woon na dañ ko fàttali teewul fàtte démb la yàggul tey ni ñu neexee ni tey ñëpp ànd ak mbégte ak kontaante ci Ousmane Sonko ci dëggoom ci diineem bi nga xamante ne tey képp kuy kilifa ci réew mi moom nga ko doole mooy lan sell bi ak yiw bi loolu nag doon na gën a kilifa di mën a parce que moom tamit ci biir Dakar moom papa xale la ma ko daf ma daan wax naan ma nguuru Sénégal bis bu demee ba nit ku dëggul yow Sénégal dina baax te dinaa fàttaliku lenn loo xamante ne waxal na ko ñëwoon na ma ne palais présidentiel amul ku fay taxaw di julli ci biir palais bi ñoo xamante ne taxaw def ko mbooloo julli ñu doon daan ci président assemblée moom mi nga xamante ne ajjuma jotee mu ne nañu bàyyi lépp lu ñu def dañ ko liggéey loolu bokk na ci loolu dina marqué si moom ba tax na dëgg googu noonu kilifa yëpp ànd ci ak ñoom may ñaan tamit ndaw Sénégal yëpp ñu ànd ci ak parce que kër kenn du ko tabax ci benn fan kër
man loolu sama domaine kenn du ko tabax ci fii Sonko rek Sonko la ñu gëm ñun Sonko la ñu gëm ñun Sonko la ñu gëm moom rek pour moom du keneen moom rek Yàlla